asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu Fane Ndiaye ñu ngi lay ziar bu baax a baax sëñ Cheikh Fall borom digal moom sëñ Cheikh Fall Baye Góor kii di la ziar day Moustapha Fall moom sëñ Abdou Sakkoor bokk sa waajur lépp rek moo lay ziare bu baax a baax di ñaan suñu borom mu yàggal la fi loolu tamay la wér ak mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul gépp njabootu Maam Cheikh Fall Baye Góor di gépp njabootu Cheikh Abdou Sakkoor gi ñaan ñëpp di ziare ñëpp ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha suñu borom yàggal ko fi loolu tamay ko wér noonu lañ koy ñaanale sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbène di xalifa général di Baye Fall mu yàlla na fi yàgg loolu te wér ba liggéey bi muy liggéey ak naal yi nga xam ci moom Sëriñ Tuubaa di liggéeyoo lépp suñu borom matale ko ci jàmm ak salaam yàlla am na ko mën na ko yàlla na ko yàlla def ci loolu Cheikh Abdou Sakkoor Fall ci barke Baye bu baax ba sëñ Cheikh Fall ñu lay siyaar bu baax a baax di la nuyu bu baax di la baalu ak ci lépp di la baalu ak njaboot gi yëpp ndax kat nit amul lu ay bokkam waaw te nooy say bokk nag yu la jege lool nag ak yu la bëgg lool waaw te mosuñoo fekkee fenn foo xam ne si sa alal wala sa njaboot ma ngi fay yàqoo te loolu fas nu ko yéene waaw fas nu ko yéene tey fas nu ko yéene ëllëg waaw ci lu ñu yëg waaw kon nag loolee liñ jublu ci kàddu yi mooy ci la baal ak bu baax a baax te di la baal ndax xam ne kat amoo lu dul noonu waaye ñun tam amuñu lu dul yow waaw sa yow dong lañu am de waaye ñun tamit yow ñun tamit ñun ñi doog nga am amoo leen ñun amuñu leneen waaw kon nag am nga loolu métti lool waaye da nga xam ne lépp loolu mas a métti rek métti woon na sa waajur métti sa maam ñu ngi tuddee monsieur Moussa Fall métti sa maam si Raye Fall kon nag lépp lu mën a naqari si àdduna ñu ngi lay ñaan nga jéggal ñëpp te bala ak ñëpp waaw ndax àdduna am solo neexut yàggut waaw te dara xaju fi waaw kon nag ñu ngi sàkku ci yow sàkku ci yow nag du caagi ne dañoo doon waajur si yow wala sañ-sañ wala dara déedéet ñun lañ doonoon dañu doon du faaw waaw ndax sa waajur bu kat moo mag ci sëti maam si Raye Fall Sëñ Cheikh Fall Baye Góor waaw te ñun ñi ay rakkam lañ waaw kon mën nañ ne sa baay mooy suñu sëriñ loolu la demee waaw kon ñun sa taalibi waajur lañ biñ doon sa waajur tam ay taalibim lañ kon sa doomi sëriñ sa sëriñ la waaw kon mën nañ ne sunu sëriñ ga niñ doon sa waajur di sa sëriñ mën nañ ne ñun tamit foofu nga nu féete ndax sëñ moom léppam seetu la rek heure boo xoolee jàkkaarloo koo gis rek yow waaw moo tax na Fall ñu ngi sant bu baax nag waaye ñu ngi sàkku ci yow nag doxewuñ sañ-sañ doxewuñ man-man doxewuñ dara ak taalib dong lañuy doxee ak bëgg lu baax te loolee nag fi lañ fas yéene sax ba faaw ñu nag dañu amul lu dul maam si Raye Fall waaw kon bu ñu amee lu dul maam Cheikh jàpp nañ ne lépp lu bokk si njabootam gii loola sunu la waaw sunu la ci noonu la bokk kon nag Fall ñu ngi lay ñaan nga jéggal ñëpp waaw ndax kat dañoo sori ci yow lool waaw dañoo sori ci yow lool sori ko sa njaboot lool nag waaw muy say taalibe muy say doom muy ñëpp rek lu bokk ci yow waaw kon nag ñuy sàkku daal ci message bii ma la yónnee maa ngi sàkku ak njéggal nga jéggal ñëpp dañu topp kenn te xam ne lépp lu ñu la def rek ci ba mitti la xamal ne def nañ ko sa maam si Moussa Fall def nañ ko Sëñ Cheikh Fall Baye Góor def nañ ko maam si Raye Fall def nañ ko Cheikh Abdou Sakkoor ak njabootu maam si Raye Fall gépp waaw waaye nag jamono ju ne ak jee egsi jamono yi dañoo bokkul waaw jamono ji nag dafa doon jamono joo xam ne defar dafay bëri wut waaw waaye na nga xam ne nag liggéey nga ci yoon liggéey boo xam ne sa dara du yàqu barke maam si Raye Fall sa dara du yàqu waaw ndax nit ki kat man nga ko soxare lu ne ba mu des jëf ndax nit ki moom la mu jëf moom moo ko moomal boppam kenn moomu ko te li nga liggéeyal Sëñ Tuubaa liggéeyal ko maam Cheikh Fall liggéey ko njabootu yëpp ci yoon wi sagal ko kër maam Cheikh Fall sa kër maam gi loolee sa àlli bopp la kenn fekku la ja yaa ko moom sa bopp waaw kon nag Fall ñoon dañoo amul lu maam Cheikh amuñu lu njabootu maam Cheikh te lii ma la wax nii moo nekk ci man te nii ma la ko waxee nii moo nekk ci njabootu maam Cheikh Fall gépp ñoom ñëpp noonu la bëggee noonu la yéene jàmm waaw ñëpp lay sago waaw ku mu mën a doon nag ci àdduna boo fi nekkee ndax àdduna képp ku fi dund te jógee koo fi lu ne mën na laa nuyu waaye nag Fall
yaa ngi ci yoon woo xam ne si sori na te jeexagut waaw te lu ne mën laa nuyu ndax lala mitti ba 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 nga doxee nii lu ko raw mën na laa nuyuwaat ci kanam waaw loolu rek tax faal mu ne xaaral ma yónnee la message bii jël ko jéggulul di ko jéggulul mboolem taal bi yëpp ak ñëpp boobu ma kenn ñëpp ngi ci biir waaw comme noonu nga waxee du ma tudd kenn man tamit du ma tudd kenn waaye ñëpp rek ñu ngi lay jéggul ñëpp a ngi lay jéggul ma ne maa ngi lay jéggulul ñëpp waaw ngir sa jëmmi maam ju baax ji ak sa jëmm ju baax ji nga xam ne lu baax rek nga xam waaw yéene ñëpp jàmm loo am bokk nga ko ñëpp waaw message bi nag maa ngi ko yónnee di sàkku ci yow njéggal nga jéggal ñëpp waaw waaw su fekkee ne tontu nga ma ci njéggal muy noonu waaw ci jéggal ñëpp soo ma ci tontuwul it ba tey da nga xam ne man fa ma nekkoon fa laa nekk waaw du ma tegg sama tànk mukk ci lu baax li jëm ci sa jëmm jooju jëm ko sa njaboot du ma ci tegg sama tànk waaw ndax du ñu amul lu dul yow te itam amul lu dul noonu waaw waaw su fekkee nag dimbali nga ma ko yénne waat ma beneen message ñu boole ko bii mu jaaral fépp rek ñëpp jéggul lañ la nga ko waxee ñëpp defal nañ la ko noonu nga ko waxee waaye nag dañoo bëgg yow sa jëmmi bopp nga jéggal ñëpp waaw te bàyyiwaat ñëpp rek ñu delluwaat ci lañ nekkoon waaw ñun man de maa la ko ñaan ngir yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba ak moom Cheikh Fall ak Cheikh Bissakor Fall ak Serigne Thiaf Fall Baye waaw su fekkee tamit tontoo nga ma neen tamit ba tey noonu rek muy sama diggante yow nga xam ne man dama laa bëgg te am ci yow yéene am ci sa njaboot yi yéene moo tax mu yónnee la message bi waaw bëgg nga baal àq ñëpp waaw ndax xajoo ci ñoom waaw ñoom ñoo xaj si waaye xajoo ci ñoom. sëñ Moussa yaa rabbi uskub ala qalbi sakinatun taxafaf biha kulla shay'in yu'limuni sunu boroom yàlla nga sotti ci sunu xol bi ak dal goo xam ne day woyafal lépp loo xam ne daf ñoo metti woon sëñ bi li nga wax moom rekk lañ fi fekk di jéggalu sunu boroom nag di leen jéggalu waaye dañoo wax ni laa yaxtaarul insaanu lawnuhu wala aslu nit ki kat du tànn meloom wala cosaanam wala makaanu wilaadatihi du sàkku itam barab bi muy juddoo walakinahu no yaxtaaru axlaaquhu waaye nag jikko moom nit moo koy tànnal boppam te li tax ñuy wax ni kullama xafalal insaanu anil istixfaar képp koo xam ni sàggane na ak jéggal xasiya xalbuhu day mujj xol bi wow waxaanat alil a masiya mu doyadal mooy te lii nga wax ñaari kër yi man mii daa ànd ak sama baay ñuy gore Touba Linguère di toggi ñam saam ñu def ci bërigo mu ma koy yóbbuloo xam naa ci li xew lépp ba nii mu àndoon ak sëñ Abdou Ba ci mujj gi ba tax na yoon wi moom fa kastal yàgg na fi ak defar gi nag mooy nan del siwaat gannaaw ci ni ma waxoon kilifa nday ànd ak ay mbañum rus lu ko mooy mu fa kastalu man de dama la daa rus a wax sax ngir gis ni nga taxawoo sama njaboot cib sopp ma na nit ku soj dañoo wax ni boo sopp ab jaamam sax mu sopp la waxulu ku ma laa ku ñuy tudd nag di la ko tudd waaye lépp dafa diis sama xol ci yow man su ma sañoon kenn du leen teg lu diis wala lu taq billaahi wallaahi mooy tax bu ñuy ànd ak yéen damay tiit ndax gone yi dañ dul weesu fakkastal te jamono aqbaw samaan day jamono ju gën a bon ñuy seetaan yoo xam ni da leen di pousser ci lu dul noona moo tax ma doon leen jàngaloo ji alxuraan di leen liggéeyloo di leen sàkkal ay kër it ci àll ba
na am naa ay kër yuñ xaj ci taax yi waaye boo bëggee yar say doom day da nga leen di sàkkal ay kër ca àll ba. moom laa jublu woon ngir bëgg ñu mucc. bëgguma sama yaram sax bëgg naa mucc waaye su ma sañoon yàlla bàyyeel ma fi ay njeexital yoo xam ne nii ni may gindee nit ñi ëllëg noonu lañ leen di gindee waaye bëgg mu fee bàyyi loo xam ne nii dañ naan accam